seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan. yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na moom day yëngu ci jaay këriñ waaye nee na day dem bu wuti këriñ këyit wi muy wut juróomi téeméeri saako lañ koy may mu sarse ko moom nag nee na da ciy def juróomi téeméer ak fanweer yoo xam ne ki koy sarse xam na ko ñi koy sëf ñëpp xam nañ ko dañ leen fay bañ mat waaye loolu mu def moom nga xam ne juróomi téeméer lañ ko may mu teg juróomi téeméer fanweer luy àtteem waaw loolu di dëgganut moom ginnaaw kilifa yi nga dem ñu jox la ndigal la nga jubóog ñoom mooy juróomi téeméer du ko weesu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimuna ala shurutihim jullit ñi sart yi ñu tegante ci seen biir dañ ko war a sàmm comme jubóo nga ak ñoom ci ne ñu la juróomi téeméer nga nangu ko waroo ko weesu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ku amul soxna ndax mat na imaam. waaw sart yi nga xam ne moom lañ wax ngir nit mat ilimaan yor soxna bokk ci moom donte nag am na solo lool nag nit ki am soxna dana dëgëral ak kàllafe wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko leeral mbokk yonent yàlla yusufa alayhi salaam yi. waaw loolu de li ci borom xam-xam tafsir yi wax ku mel ne imam Qurtubi nee na yonent yàlla yaqub alayhi salaam amoon na fukki doom ak ñaar am na ku ñuy wax Rubel wax ne moo ci mag am na Shamoun ak Lawi Yahuda Zabalun ak Yashjur ñooñ ñoo bokk na ku ñuy wax Laya mooy seen yaay moom nag doomi nijaay Yaqub la woon alayhi salaam bi mu faatoo nag la jël rakam ju ñuy wax Rahil am ca yonent yàlla Yusuf ak Binyamin waaye amoon na ñeneen ñaari ñum yoroon nag am ca ñeenti di muy Daan ak Naftali ak Jaat ak Ashir ñooñu fukk ak ñaar lañ kon juróom-benn yi ñoo bokk ndey ñaar ñi seen ndey bokk ndey ak ñeneen ñeent ñoo xam nañ ñaar ñi ñoo bokk ndey ñaar ñi bokk ndey wallahu taala. mbokk mi laaj nee na jan deret mooy joo xam ne sobe la nga xam ne bu taqee nit ki bu ko julliwaalee julli ko du baax loolu mooy li ñuy wax ak damul masfuux mooy deret joo xam ne ab gaañu moo ko génne ku dagg fenn muy nàcc deret jooju la ñuy tuddee deret sobe mu wuuteeg deret ji ne ci biir ndawal ko rendi war ab gàtt deret jooju génn biñ koy rendi sobe la moom waaye deret ji ne ci biir ndawal gi bi nga dagg ndawal gi nag deret jooju moom du sobe wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na day faral di tukki lu bari di wàññi julli mu ne nee na nag tisbaar takkusaan lu bari la koy boole day bàyyi ba tisbaar di waaj jeex mu taxaw julli tisbaar bu noppee julli takkusaan mu ne nag daa ma si dégg ma wax ne kuy sukkandiku ci application yi li gën mooy waxtu wi mu lay wax nga teg ci dara teg ci ay minutes mu ne ndax loolu da koy def buy boole moom itam. waaw boole googu mu wax de loolu anam guñu nangu la gu dagan la moom dañuy tuddee aljamoo suuri yi mooy boole la ci melaw yi waaye ci dëgg-dëgg du boole daa julli tisbaar ci mujjug waxtoom julli takkusaan ci njëlbeenu waxtoom loolu dagan nañ def ko ci dudul benn gànd sax donte nag ki ko def ngëneelul julli ci tisbaar ci njëlbeenu waxtoom rek moo ko raw waaye nag julli na ci waxtu amul benn bàkkaar loolu nag bu koy def bu bàyyee ba ci application yi wax ko ne ko fii la tisbaar di jeexe foofu bu fa jullee day mel ne julli na ci njëlbeenug takkusaan waaye julli na ci mujjug tisbaar ndax dañoo wax ne ñaari waxtu yi duggante nañ lu toll ak ñeenti rakka kon bu dee boole moom bu waxtu yi jotee rek ndax bu jullee tisbaar buy jeexal kon day mel ne yeexe na takkusaan te tisbaar moom waxtu bu nekk waxtoo ma kon fi ñu ko ne fii la takkusaan tàmbalee lam cay dolli ngir wóorlu bu fa jullee tisbaar mu baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne buy jàpp neen daal bu tàmbalee ba yéene waaye bu demee ba ci xar kanam ba
day fàtte teewlu yéene ji muy laaj atam jàppam moom. waaw nit ki bu fekkee ne bi muy jàpp moom yéene woon na ne la muy def jàpp la ba jàpp ba àggal moom jàpp mu baax na kon fàtte teewlu yéene ji bi muy rax sa kanamam teewut jàpp mu baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na góor gu faatu ay soxnaam di iddawu te idda ji jeexagut mais ndax sañis naa miraas. waaw miraas amut ak jote ak idda moom bu leeree ne soxna yi kenn amu ci rek manis naa miraas wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa tukki woon ci Ramadan ba tax wóorut mu ñibbisi nag ci bëccëg bi ñibbisee nag ñëw fekk soxnaam woor mu dogloo ko kooram jaxasoo moom muy laaj ndax soxna si day fay kafaara wala day fay rek. waaw loolu borom këram dafa def na lu ñaaw soxna si warta nangu loolu ndax kenn du topp nit mooy yàlla te loolu mu def mooy yàlla la yàlla moo leen digal ñu woor ñu mer ñëpp kee xëy na am na ngànt ndax tukki na moom mii nag amul ngànt daa war a woor kon warta dagg koram bu ko gayee ba daggaloo ko nag moom góor gi mooy am bàkkaar ba soxna si moom koor ga yàqu na waaye dana ko fay waaye nag kafaara gi mu waroon def góor gee koy def kon góor gi mooy fay kafaaral boppam kafaaral jigéen ji wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ju faatu bàyyi fi li ñuy wax cheveux naturel kawar yooyu ñuy jokki kawar mu ne ndax dañ ko war a miraasaale wala déet ndax nee na kawar yu cher la cheveux naturel moom ko daganut ci ab jullit ndax jokk kawar képp lañ koy doyee te jokk kawar daganut kon day loo xam ne moom amut genn anam buñ ko mën a jariñoo gu dagan ci sharia loolu nag moom ko daganut la ci jaadu moom gas ko suulu kenn waru koo miraas kenn waru koo jaay kenn waru ko maye daganut dañ ko war a gas suulu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom da doon tukki dem ca tëli ba nag di xaar horaire bi booba nag fajar nee na mi ngi war a jot 6h37 ñoom mu agsi fa ay diggante 6h 6h10 nee na ñi doon ñëw ñëpp nag waxtu woowu ñu ngi doon julli ñoom waaye moom nag julliwul bi oto bi dikkee nee na 6h20 ñu départ waaye nag taxawaatut ba boore tisbaar la agsi nga xam ne moom kon julliwul suba muy laaj ndax loolu mu def noonu la war a defaru déet. waaw ñàkk julli gi ci waxtu jotut de moom noonu la war a demee kenn warta julli suba te waxtam jotut loolu sañee su ko ñooñee julli kon lu njëkk waxtu yu jot ñoom julli wuñ suba ndax ci guddi lañ julli te suba kenn du ko julli guddi kon ba tey ji faratay suba wàcc ku leen moom nag bi diggee ci oto bi ba waxtu julli jot dafa waroon a sàkku ci borom oto bi mu taxaw ngir mu julli bu fekkee barab bam nekk fu ñu mën a jullee la lor newu fa ñi ci des it noonu la ñu waroon def fekkoon ñu ñëpp dañoo àndandoo xam ne 6h37 mooy waxtu julli wi ñu dugg ci oto bi waxtu woo jotee ñëpp ñu ne ko may nañu julli boobaa day taxaw ndax yeneen aajo yi adduna yi bu ko amee boo ñaanee dañ la koy may kon nag day jaadu moom mu taxaw ñoom ñu julli ndax bokk na ci jaamu yàlla mi tax yàlla ñu bind ñu julli moo ci gën a màgg. bu fekkoon nag day foo xam ne mënu su fa julli moom kenn mënu fa wàcc ak fa wàcc lor wala yu mel noonu te xam na ne du balaa àgg fu mu mën a wàcc julli moxtaarum suba ak daroor yi lépp jeex su boobaa sañ naa julli ci oto bi waaye na fekk mooy foo xam ne mënu su fa julli te leer na ko ne du àgg mukk fu ñu mën a jullee te waxtu wi jeexut takk noonu la waroon demee wallahu taala a'lam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ab compte ci banque islamique nee na ñoom boo fa dencee sa xaalis nee na xaalis ba nga fa denc ñoom dañ ciy liggéey buñ ci liggéeyee nag nee na bénéfice ba day am lu ñu ciy sedd muy laaj ndax loolu ci intérêt la bokk wala déet. waaw bu fekkee ne da ngeen a juboo ci nga jox ko xaalis moom muy liggéey di yaxantu liggéey bu jaar ci yoon nag liggéey bu dagan xam day jaay ko jënd wala yu demee noonu day liggéey daal ngeen juboo ci ne bénéfice bi sa capital yi yaa ko moom waaye bénéfice bi dañ koy séddoo ci na ngeen déggoo nangam pour cent nga ci am ñoom ñu am ci nangam pour cent waaye nag bu pertement amee yéen ñaar ñëpp ngeen bokk perte loolu bu leeree noonu loolu mooy li ñuy tuddee mudaraba
loolu dagan na ci lislaam nga jël xaalis jox ko nit mu cay liggéey bu dagan waxtu ngeen wax jubóo bu jotee ngeen séddoo bénéfice bi ci anam nga ngeen ci dugg moo xam ku ne day jël 50% wala kii day jël 25% ki jëlee lañ jubóo daal ci lañ koy séddoo waaye nag bu yàlla dogaloon ngay liggéey ba perte yi di ñaan ñëpp da ngeen bokk perte loolu mooy anam gi dagan ci tàmbali ba la kenn ku ne xam ñaata ngay am waaye ñu xamee ne bu perte ma amee ñëpp da ngeen bokk perte bu dee anam gu mel noonu dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu wax ne kuy génne asaka million bu ne juróomi junni ngay génne muy laaj ndax noonu la demee wala déet. waaw asaka de bu dee asakay xaalis wala kuy yaxantu 2,5% maanaam téeméer bu ne ñaar ak genn wàll la ci war a génne loolu nag moo tolloog million bu ne juróomi junni waaye tënk bi gën a gàtt gën a gaaw mooy bu dajalee alal ji ba mat ni saab nu alal ji mën a toll bu ko di séddalee 40 bu ko séddalee ñeent fukk lam ko jox loolu mooy asaka ji loolu mooy yoon wi gën a gàtt alal jëpp lay jël diviser ko 40 lu mu ko jox mooy asaka wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñaari nit ñi lu seen atte ki nga xam ne mën naa tajwid waaye nag buy jàng ay kaamil yooyu du ko jëfandikoo ak koo xam ne nag mënta tajwid waaye moom dafa takku alxuraan di ko jàng saa su ne waaw tajwid day lu ñu war a jàng la ndax alxuraan nañ ko war a jàng nañ ko wàcce woon kon képp ku ko mën te defu ko dañuy jàpp ne wàcc na ndigal xëtt na ndigal kon ki xas man tajwid moom buy jàng alxuraan muy jàng kaamil ak muy jàng leneen noonu la ko war a jàng ndax noonu lañ ko wàcce woon amma ki nga xam ne da ko mënut fekkee lorta tax borom bi dafa no sant ñu ragal yàlla sunu kem kàttan fekkee daal jéem na kem kàttanam fa mën a yam loola la ca des bu yéene jësale lu baax lay doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku nekk bitim réew ginaar yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo te nee na moom xamut nuñ ko rendee ba xam baax na wala baaxut luy àtteeb ginaar yooyu. waaw bu dee réew moo xam ne day ahlu kitaab lañ ay chrétien lañ wala ay juif lañ seenu ñam moom dagan na ndax borom bi moo ko wax suba sañ na koo jëfandikoo lu dul daa am lu ko leer nañ ñi moom ci ne niñ ko rendee baaxut suba nag du ko sañ a lekk ndax ab bu la leeroon sax na jullit moo ko rendee waaye nam ko rendee baaxut du dagan ko rawatina keneen waaye bu fekkee amoo ci leer nag te mooy ñooñ téere nga xam ne ci ay juif lañ wala ay chrétien moom sañ ngaa lekk seenu ñam ndax borom moo ko wax ne wa taamul ladina utul kitaaba xillul lakum wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa bëgg ku ko teqaleel ñetti baat yi mooy annabi ak ar rasul ak al mursal moom benn lañ xëy na fi baat yi jógee mooy wuute rasul mooy ndaw al mursal nag mooy ku ñu yónni ku ñu yónni ku ne ndaw la annabi nag mooy ku ñu sol xam-xamu diine xam-xam waaye nag santuñ ko mu jàllale ko fenn kon koo xam ne am nabiyu la yàlla jox na ko ndigal muy jaamu yàlla xëy na ak koo gis soxla ko ci moom waaye nag santuñ ko mu woote bu dee rasul wala mursal nag dañ ko jox ndigal ba noppi sant ko mu tasaare ko moo tax dañoo wax ne képp koo xam ne mursal nga nabiyu nga waaye nit mën naa nekk nabiyu te du nekk mursal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ilimaan ju doon julli bi mu rukkoo nag dégg kuy ñëw nee na tax mu yàggal rukkoo bi ngir kooko mën a ñëw bokk si julli gi li atteb loolu day ci masabu Maalik dañ koo sib ci imaam sib nañ ilimaan di yàggal ab rukkoo ngir kuy dugg si lu dul ne dafa ragal ne bu ko defut kooko loru wala muy rakkaab mujj nga xam ne bëgg nga moom gënee loolu mbooloo wala muy koo xam ne boo ko deful noonu mën naa jàppee ne rakkaab ci la bokk boobaa mën na ko def loolu mooy iliman bu dul loolu nag sib nañ ko bu dee kenn ku jël nag sañ na ko moom xam ne daa rukkoo am kuy ñëw mu yàggal rukkoo bi ngir kooku ñu mën a ñëw tabbi saan nag moom julli gi ñoom julli mbooloo loolu moom dagal na ci kenn ku julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne koo xam ne day jëfandikoo wérdu maaxuus waaye wéradi goo xam ne nag tax na amul géew mënu koo def ndax bu wéree da koy fay
ku mel noonu nga xam ne ngant moo tax dafa ko ngantul wér di yaram su wéree du ko fay day tàmbaliwaat rek waaye du fay bi wees woon wallahu taala alam. mbokk muy laaj nee na koo xam ne da doon julli daa fekk ñu julli takkusaan nee na benn rakka des ci mu ànd ak ilimaan bi ilimaan sëlmalee nag mu mottali julleem ndax day sujjóot wala déet. waaw bu fi defut li waral sujjóot ndax saa boo dikkee ci fekk ñu julli dañuy bëgg nga ànd ak ilimaan fu mu nekk nga nekk fa fekk fa ànd ak moom bu sëlmalee nag lim desee nga mottali ko léegi la desee nga mottali ko moom nag bu ñëwee kon fekk ci benn rakka buy moom sëlmalee ci takkusaan wala tisbaar day julli ñetti rakka bu noppee daal di taay sëlmal mu jeex wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne buy julli wala laal lii na lay wax ak almaghlubi muy laaj atteb kooku. waaw bu fekkee ne noonu dong la ko mën a waxee day suñu borom dañu digal ñu ragal yàlla suñu kem kàttan ak làkku jàmm la woo xam ne noonu la mën a jàngi suba njàng ma baax na ci moom dañ ko nangul donte nag góorgóorlu bu mën ko jàng nañ ko war a jàngi moom yitte la war a doon ci jullit bu nekk wallahu taala alam.